Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah. Bismillah wasallallahu. Bismillah malkulillah. Bismillah wasallallahu. Bismillah walhamdulillah. Bismillah wasallallahu. Bismillah malkulillah. Bismillah walhamdulillah. Bismillah wasallallahu. Bismillah wasallallahu. Bismillah wasallallahu. Masya Allah. La yasmuhu illallah. La yasmuhu illallah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Seydina Limamou Lahi Bopam Yalla wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin. Ñu ubbi ko suñu borom subhanahu wa ta'ala moom mii lépp ba nekk ci fépp ak ci ñëpp moo tax moo jar lépp di ci jëfe ndigal Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam day ñaan suñu boromam mu saxal ci di ko sant moom suñu borom ci xéewal yi nga xam ne bu ñu koy defar te laajuñu ci dara te bu ñu ko doon jéem a tàkk di ko wàññi bu ñu ko mën a utal ak lim ne fii la yem loolu na ko waxee in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuuhaa. kon ñu ngi koy sant di ko ñaan mu doon nii te di ko ñaan itam ñi nga xam ne moo lëmbee àddina bi moom rek ci man dara yàlla ñoo fi jëlee barke Seydina Limamou comme ko jaarale nag ci yow moom ma soof waaye daal jóge fi rek moo ñu intéressé di mosu ci yàqkat bi nga xamante ni bii sànq na ku ne sànq nañu ne te sànq na itam fu ne ki nga xamante ni bii moo nag leen woon maam Aadama kon defe naa ñun ñii du ma ta wax te téere bi nee na wala xat addala minkum jibilan kasiran falam takunu ta'qilun. ñaata ci génération boo ko dawalee wañ ne ko rek ci jamono bi ñu nekk rek ñu ne àddina bi nangami milliard lañu waaye ñi ci gëm yàlla giy julli ñoo ci gën a néew boo xoolee ñeneen ñëpp nga xam ne bii sànq na avant ñooñu kon yaa ngi ci yàlla bi soo waaye di julli ci nga xamante ne bii yëpp ñu fi wax ko dafa am ñu Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne mag ñi liy wax ci moom mooy li am ba Mbaye Laye feeñal duñ yàlla lu ngëm la ñu leen leen jur bii moo amee leen diine te loolu feeñ na ndax mag ñi nee na bi mun koon ak Mbaye Laye lan leen sànq fii jaay ndax kii tax ngeen di Mbaye Laye yàllaa ko yónni moom nag Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam ngir ñu guddul gàttul mag bi fi yegg hadis bi yooyu yëpp dafay yendi ay kii maam li mu wax moom nee na maa weexoon maa ñuul te mooy tekki ne mooy ñu am mu gën Rasulullah moo ko waxal boppam ñun tooguñu ba jamono dab ñu koy utal ay grade ki martam ci li mu waxoon lépp sax dabaguñu li mu wax lépp alayhi salaatu wasalaam moom wane na ko ndax yonent su fekkente ni dafa ñëw li mu wax faw mu am dëppoo ak loolu nee na maay démb maay tey dafa dëppoo ci fànn yi wàllu yonente gi dafa dëppoo ndax ab yonent dañoo wax ni yàlla du yónni ku ñaaw yàlla du yónni ku ñaaw di bokk yàlla du yónni koo xamante ni bii dëkkul ci capital yonent day wax dëgg yonent yooyu ñu critères yi nga xam ne ñëpp wax nañu ko ba imaam sax ñu tënk ko ne li war ci yonent melloo ko mooy dégg ak jotal akum nguur akum xel ne yi meloo war na yonent waxal ne safaanam mooy fen ak na bu digal di dof di warkat mu ne lii yonent la koy jom law mii nga xamante ne man yaa ngi toog boobu ba léegi di ngàññe ak a wax est-ce que mas na déplacé gëstu Seydina Limamou ndax lii ni wax ci melokaan yonent bi ci moom yonent day wax dëgg yow mi dëkkoo fi say maam dëkkuñu fi say maamaati maam dëkkuñu fi ba Mbaye Laye taxaw fi dara amu fi mu ne laay lépp dina ma fekk ci fii loola dëggal ngeen ko seeni maam dëggal ko seeni baay dëggal ko bàyyi ngeen seen dëkki baay seen dëkki mag ñëpp yàlla di ñëw dëggal waxi Seydina Limamou loolu rek doon na doy ci taxaw ne lépp may fekk ci fii nee na penku dina ñëw saw dina ñëw ndeyjoor dina ñëw càmmoñ dina ñëw ah laay loolu rek addina seet leen ndax dëgg wala du dëgg yonent du wax lu dul dëgg ba ci kii fi toog ñuy ñaan mu gën fa yàgg te gënoon mu bay Abdoulaye nee woon na Abdoulaye ba ci Abdoulaye
bu ñëwee sama tuuti si ñëpp a xam may kat defe naa Baye Abdoulaye 50 ans fii ci réew mi ñëpp a xam ne Seydina Limamou à travers Abdoulaye lépp loo xamante ne bii Baye Laye wax na ko te amul rek ba nit ñëw na ne lii kat waxoon na ko ne amul ba lii ñu tuddee àndal géej nee woon na mag ñi dina ma wax ak géej te la mu waxoon ba tey defe naa ñu ngi nii teg ci ñëpp teg ci seen bopp bi mu ne dinaa dem tekkal Thierno Mbaye Sylla nee na tàgge nañ ko mu ne nit wax ko Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam mu ne dina ma wax ak Thierno Mbaye Sylla jóge Yoof dem Dakar wax ko Thierno Mbaye Sylla maanaam yonent day wax dëgg te maam Mbaye Laye lépp lu ma waxoon dëgg la maanaam lii ñu toll muy corona mbas la waxoon ne tuddul tur nee woon na alaay xanaa gisu leen mbas mi gisu leen dee bu bari bi gisu leen nangam ak nangam lim yëpp daal ne alaay dina ma leen ñaan looloo indi ñaan alaama baabul isra bi kalimaati laa ilaaha illa donc loolu dañ koy tënk ne pour nga xam ne nit bala nga koy weddi dangay dem nga gëstu ko xam ndax lii am na wala am waaye toog fële rek ne mënul nekk yow mënuloo ko waaye yàlla mën te moom itam Seydina Limamou dañu ne ab yonent day nekk ku rafet yëguloo Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam mag ñi nee na jëriñ suuf fi urubi shamsi jaa'ilatu mu ne shawqan bi nafatihi parce que xaw na yéen bu masaana toog ba jàkkaarloo mag ñi jant bi buy jàll mag ñi buñ ko yëg mais lan moo tax mag ñi lan moo leen occupé ba yëguñu jant bi jàll ñu ne jëm ñi taari nekk ci Seydina ñu ne maam xaare ko nan la Baye Laye meloon mu ne lahu wajhun dawrun misla badrin mu dawwarun wa jabinun lahu yarma misla barxin mu wassal mu ne wa anfun lahu fi wajh lakin mu wassatun lahu baqjatu saani te wa faaxal mu ne te sax mata tabassama sha'nuhu yatalayyan ka barxin atifin fii bijaa zunni bi mais kii waa xar kanam bu mel ni weeru ba daal lahu wajhun da wëndeelu misla badrin mu daw waaye jëba dafa nekk wa jabinun lahu yarma nee na la nekk si jëba mu ngay nus misla barxin mu wassal ni ki melax mu ne bakken bi te boo demee ci way ma nañu way fële démb ca sallu yaa ahlal kamal ala nabi baadi jamal man awa kulle maal man xatuhu ma sala xatuhu alimu faxam daa iman sirani mukarram jaa'ul muassam mu ne wajhuhu faaxal ila gis nga lam ko tëjee wax kooko la gis xamu ko gisee loolu la wax waaye kii itam ki mu gis loolu la ñaari xar kanam yi dëppoo mu dem ca bakken bi mu dëppoo mu dem ca gis nga la nekk ci bët si mu dëppoo si mu dem ca sàkkar yàlla bi ci kaw ci suuf mu dëppoo si nee na mata tabassama sa in xool yëte def ka barxin ak fii Baye Laye bi ñaari tuñ ñi dajaloo ba texali ko nen day mel ni Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam nee na Seydina Limamou demoon na ba mel ni bu génnee ci guddi di dox day mel ni lumineuse léppam fii du jaazul mi la wax nee na bu lëndëm yi kuk da ngay gis tuuti lënd te nee na wa fii xaddihi nuurun mutalaun fii du jaar wa fii aynihi sundun kaxin du kala fii yàlla ma fii la ko def tamu bara ñu ko di ay kan na ko rek kamata seet wallaahi lii lépp lu ñu doon am waykat bi ñaan ne Baye Laye moo ko dajale xawaa ku la ma lil waraa wa jalaalati te wa jaa amoon bi ayatin mahat kulla xaalati kon kay fa man shakka fii koo fooy fi dalaay am na koo xamante ne bii bu mun a tàbbeel yow laayeen bi lii mag ñi wax mooy dëgg te mooy li am yonente melokaan yi nekk ci moom Baye Laye aw fit moom rek ka am ndax li tax mu am ko koo fi dégg fii di nga dégg bi ma demee fii ahlul badar ñëw nañ yonente yi ñëw nañ ñii jàppale fii ñii def nañ nii waaye moom Seydina Limamou bi mu jàkkaarloog tubaab bi ahlul badar ñoo ko wër mu ne leen dellu leen taxaw leen ne mel na moom rek mu songa tubaab bi yéen ci kaw dóor ci suuf fii kan moo fi ñeme songa tubaab bi kan moo fi ñeme poñante ak tubaab bi coow li bari na mais kenn déggu fi kenn ku fi poñante ak tubaab bi Seydina Limamou yëkki ba ca kaw dóor ko ci suuf ba gaa yi yëw ko di rante naan damal te booba nag wallaay ku nekk xam na li fi xew bañam yaa ngi génn di seetaan noonu ñuy génn di reetaan te boobu dañoo xamul ne ji yàlla kii kaw na lay loolu dama ne yenn tubaab dóor ci fii dama ne boobu la jamono min dee ñeme ko wax moom kay dañ lay convoqué fuñ la jaar moo nga jaar fa luñ la wax doo ci teg ba maam Baye Laye kese da ngeen yonent day am fii ñëw leen ngeen laaj Seydina Limamou yenn tubaab bi ba ca kaw dóor ci suuf yemu ca Seydina Limamou ku nekk fóore boo nuyoo sa mbóoti xol mu ne keroog Baye Laye jam na doo fay ngir aw fitam da ngay ñëw mu ne ëf nga ñu kër wala nga ñëw mu laaj la ko tontu alayhi salaatu wasalaam
yéen a ko wax ngeen ne yonent mas naa dégg tey soosu di ko wax yonent yàlla du ko yónni si capital la koy yónni ndokka yàlla Seydina Limamou fii mu dëkk bu dul capital wax leen ma di capital moo tax sax ku jóg rek nekk baadoola am sa teraanga fii ci dëkk bi xas Ndakaaru boobu xasoo Ndakaaru da nga bëgg bonal Seydina Limamou waaye wallaahi azim tuuti nañ ci ndax ku yàlla teral la dañu wax ne al Mustafa al Mukarrama kii mooy ki yàlla teral defal ko invitation fii ci Yoff bëccëg la ko buur ba woo ba mu réew mindee fi sa mbël ko ci géej gi weere mu ñëw detaare moo tax yow mi toog fële di wax naan les faux prophètes à mourir de rire noppalakul mbir mi ba mu waree deñ weesu na lii ñuy wax lépp dañuy wax ne rek de diffusion la Mbaye Laye joué na match bi ba 1909 arbitre leen fin temps jeex na temps additionnel bi moo doon ñetti ak imaam Seydi wasalaam mbir ma jeex na waaye dama leen jax wax leen ne leen yéen a wax ñi yonente nii lay mel laaj leen yonente day dëggu wax leen mënu Mbaye Laye wax tamul même ba bi mu jógee Gorée mag ñi werante moom ci gaal mu wax ju yéeme mu ne su ma waxoon safaan addina bi yëpp wax dëgg yàlla dina jël sama safaan boobu def ko dëgg addina bi yëpp seen dëgg yàlla def ko safaan mais kii te nag dëkk bi nag ku ko xamul ñëw leen ngeen laaj ko moo tax maam Mama Laye Ndoye way na ko mu ne bu doon li ma neex lu fi kilifa te yor mbooloo nu yónni ndawam mu gëstu yoon ñu Mbaye Laye ba xam mooy Seydou ay nag yow gëstu woo toog fële di wax di def nangam ak nangam dañ ciy kontaan aha kañ dañ ciy sant yàlla aha kañ yow mi toog def sa plateau di ŋàññi Seydina Limamou aha kañ yow côté boobu nga ma ne waaye boo demee màkk démb am na koo xam ne nee na lëktu maalam ñu ba daal financé naa alal ju dul jeex weddi yonente bi lan la ci man ndax yàqal na risaala bi ndax wàññi nag leneen taam bal tey la yonente bi gën a dund tey la yonente bi gën a dem kon Laye dama ubbee ci Seydina Limamou ku ko doon weddi defal ndànk ku ko doon ŋàññi defal ndànk ndax Muhammadu Rasulullah ngay weddi Muhammadu Rasulullah ngay ŋàññi te bu ñu continuer ci biir koor gi insha allahu képp kenn ci nit di nga xam dina décortiquer Seydina Limamou dañoo dépassé ay livre li laayeen bi di laal fii ak laal fële amul naka teggi teg na lépp maam Mbaye Laye mooy Muhammad ragal ñu ko ñu weddi boo nu weddee wàññiwul ñu dara te weddi nag rasula jur doom juy daaw wallaay bu jur jàmm nga la waay bu naaw kon ñu ngi yemale wax ci foofu ci présenté rek Seydina Limamou nga xamante ni bii lépp lu yonent waroon am war ko mel na ko booleeg nag li ñu xamee yonent muy mu'jiza def na ko lu ngeen ko weddi nangul ko àndal géej du karaama